daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi ñu daal di dikk nag si mbir mu doy waar mi nga xam ne nag daal di nay xew Coura Macky mi nga xam ne nag président Macky Sall képp lay topp moo daal di yëkkati ay kàddu yu doy waar nag jëmale ko si ki nga xam ne nag moo di Youssou Ndour njiital TFM njiital IGFM moom Coura Macky nag yekk na lu mel ni xamee kii di Youssou Ndour moom Youssou Ndour mi daal li ñuy wax naan comme kàkkatar daal dafa mel ni dëgg lay bëgg a doon moom daal dafa bëgg daal moom que ne ku aye rek mu daal di ñëw ronu la mu nekk nag loo xam ne daal di nay doy waar lool di ko xamal que ne nag moom Youssou Ndour lii nga xam ne président Macky Sall def na ko fi Youssou Ndour dafa ko xaaj ba fii si Sénégal te yor na ay milliards daal di siy tëdd waaye gisul dara loo xam ne daal def na ko si réewum Sénégal moom mii di Youssou Ndour taakale na ko taakale yu métti nag ba daal si laalaale sax nag ki nga xam ne moo di Bouba Ndour bi nga xam ne nag gis nañ que ne nag émission jàkkaarloo bi moom moo fay nekkal kii di président Ousmane Sonko di ko défendre yu amam solo xëy na nag loolu moom moo metti moom mii nga xam ne nag moo di Coura Macky tax nag mu daal di ko say laaxaale di leen xamal que ne dañoo ragal képp moo tax jamono ji nag ñu jël position bi nga xam ne jël nañ ko mooy kii di président Ousmane Sonko kese lañ ragal ndax dañuy dégg ñi ànd ak kii di président Ousmane Sonko liñ leen di wax si internet bi képp dong moo tax nag ñu daal di reculer daal di jël yoon wi nga xam ne nag daal dañ koy jël moom Coura Macky daal lu ni mel la daal di xam ne que ne nag moom Youssou Ndour daal comme kàkkatar rek moom daal dafay mel ni garab bu mu yéeg rek daal di niroog moom lu ni mel nag moo tax muy xamle que ne nag daal lenn waralu ko lu dul nag ñi ànd ak kii di président Ousmane Sonko képp la ñu ragal mu nekk mbir yu doy waar.